munu ma nelaw li tax munu ma nelaw dama énervé ci walé dama énervé trop ci walé ñu invité la ñu mëna nga mëna yaamu bërci bi bambaray topra anisu anisu xoma suma ko bëdi na dominiqué kilé kilé woro woro do lig lig na neex baba diko lak ba ma nan walé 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 wa dig na borom gemnu bu yaatu ki ta bakkat bi reey te bob bi ngand te bakkat bi ubé ko nan waxuñu walé wili wili dajo wili wili bambaray xamuñu wili anisu xoma la xam suma ko bëdi na dominiqué kilé nani woro woro do wali na wali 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 se jamono neex nak way sallah la lay xol japp troxol troxol bi troxol berci bi sidi ki contane han motax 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 adina bo ci nekké mais nak ñaan nak way la méré ñaan nak wali bu len tekkalé ndaw du melni lem bay len di tekkalé yeen ay imbécile ngir bay len di tekkalé baye di tekkale ay bis bis bu len di tekkale waye du moromu kedd baye di tekkale ku ci gis ma tekkale dina la nokk yeen bu len ñu yapp baye len di wérante lo xamne muñ ta dé ci tekk bi ci sa wala gëna xew ci tekk bi ci sa wala gëna xew bu len ñu yabaté baye len yabaté yi baye len yabaté pa bari wala sol lo oyof te cher sol da yu rafet te cher sol lu oyof te cher mu min mu dal wadi ciap wadi wali wali té momi imbécile na no imbécile mo tawé ci limi def ñeu bi ci jamm toroxol ko suñu bambay na ani soxoma wali suñu ko bëdi wali kene nani woro wali ñene ñu ñaan leen man dal wali man dal sama xol bi té da bay soko yew té ci dem ba ka ba dox bi tak ay way ay wa ay wa liwa ay liwa ay way sama xol bi sét na way sama xol bi sét na